na di ñëw. fi mu ne kenn mënatu leen yónnee dara ndax Orange Money ba bloqué. dañoo plafonné waaw malheureusement mais demain mën nañu continuer. waa Orange dañ ko rek def ko milliard. nga xam ne du gaaw plafonné. ci seen Orange Money bu tedd boobu. la ilaha illallah kooku mooy Orange Money raw. ay ca sëñ Maam Mor. jërëjëf macha allah léegi nag Touba li ñu gis. yàlla na jàmm yàgg spécial la. muy dëkk la bopp suñu borom da koo defal ak jagleeg boppam la am waaye nag li ñuy gis lépp ci saahir dafa am lu Serigne Touba liggéeyal boppam ci Touba. Serigne Touba da koo sanc 1888 am lu mu fa dëxëñ am nu mu fa nekkee woon 1888 la Serigne Touba sanc Touba am lu mu fa def def fa ab diir laataa muy dem ci géej yoonu géej gi la sëñ Gana waxtaane woon daaw la tax yoonu géej gi foofu la ko sëñ Touba liggéeyee lan la sëñ Touba def Touba ba tax Touba mel ni mu mel li ñu gis ci saayir te li ñu gisul moo ëpp li ñu gis lan mooy Touba waaw Touba xam nga jërëjëf Mbacke benn yoon la ñëw ci alxuraan alladina amanu wa amilu salihat Touba lahum wa hasna maab Touba garab la ci biir àjjana garab googee la ñaan waccal ilaahi maskani Touba abad misla ismiha bi jaahi xeyri man abad sëñ Touba ñaari dëkk la ma sa sanc yu moomal boppam muy Daaru Salaam ak Touba waaye boo seetloon tey ci biir soxna mais c'est di gëstu suuf si ni ñu ko waxe mën nga génne juróom-ñaar téeméeri dëkk yoo xam ne taalibe sëñ Touba ko sanc moom ko ci biir Touba moom ko ci biir Sénégal boo doon wër dëkk yi ñim seexal jox leen ñu sanc dëkk ak li ay doomam sanc dana egg foofu Touba sëñ bi nga ko sanc ci wësës wësës mooy 1306 hijriya ci la ko sanc bi mu koy sanc Daaru Salaam la jóge ñaari at la def Daaru Salaam sanc Touba Touba yi dafa am lu tax mu sanc ko dafa am lu tax mu sanc ko waaw daf ko waxal boppam wax ne li tax ma sanc Touba du lenn lu mooy jaamu yàlla borom bi subhaanahu wa taala allahu akbar daal dina Daaru Salaam ak Touba li tax ñu gënal ma ci dëkk yi mooy sellug yéenéeg li ma ko sance sance wu ma ko ngir cosaan yu jëkkee li may ne sàmm ak bay ak nangam waaye dama ko sanc ngir jaamu yàlla allahu akbar moo tax bi mu fi ñëwee rek nga dem ci Matlabul Fawzayni nga dégg mu wax ne alhamdulillahi alkarimi dil minan ala shigali bi furudin wa sunan shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa maaqil kon yi ko doon gàllankoor nee na maa ngi yàllaa ngi ma ko teggile ci dëkk boobu di Touba yàlla taxliye ma fa ca Touba fii jumaa ji nekk moo nekkoon kër sëñ bi fii jumaa ji nekk waaw dóorum ngeer a fi nekkoon amoon na juróom-ñetti kees gu ne am na néeg ba mu des kees gu njëkk gi fii ñu màndarga ne fi lañ ko denc fi la Cheikh Mamadou Lamine Bara feeñee jamono Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Xaadimu Rasuul way juru sëñ Sidi Muxtaar way juru Cheikh Sidi Muxtaar fa la feeñee est-ce que mu def fi dóorum ngeer bu nodd jotee mu nodd li xaam di jiite moom rek moom sëriñ bi mooy noddu di li xaam di jiite allahu akbar sëñ Moodu Maamun Ñang yàlla na ko yàlla gën a yàggal moo ma wax ne fanweer ak juróom-ñeent ya ko fa jëkk fekk bu sikkar dee am sëñ biy jiite allahu akbar ndax booba taalifagun am daax yi xaside yi ndax xaside yi sëñ Mor Kuna Mbakkeek sëñ Afiye Ñang ak sëñ Afiye Busoog mag ñooñu sëñ Maxtaar ñooñu bokk nañ ci ñi ko jëkk jàng mu sanc fii jumaa ji nekk ab diir mu sanc Daaru Xudus ab diir mu sanc Daaru Rahman muy kër sëñ Chouaïbou wax Daaru Naar ab diir mu sanc Daarul Minan mooy fii kër sëñ Muntaxa nekk sëñ Abdou Samane Mbacké bu sëñ Chouaïbou di baagante juróom-ñaari at la fi def ci Touba 1888 1895 juróom-ñaari at la njëkk géej gi mu nekk biir Touba di fa taalif ay xasida di fa tërbiya mag ñi état bu Touba bu metti la ci mag ñi ndax ndox amut lu ñuy xéewloo jafe na nekk àll foy nekk àll da ngay liggéey ba ngoon nga bu pepp ngay am wala kibéeru satal ak ndox lañ la koy jàllalee
te du tee sëñ bi da leen daan woo bañ ñëw mu di leen laaj ñaati baat ngeen fi wax bi ngeen xëyee ak léegi ñaati baat léegi-léegi nit na ko nit nuyu na ma ne ko na wax ak kër ga ana njaboot ko mu ne bëriwul waaye na gën a néew léegi-léegi nit na ko nit nuyu na ma fi àbb naa xalima sot naa sama xalima wut naa nangam mu ne demal taxaw dina fi baa nga jàng alxuraan ngir baat bi nga waxoon ci bëccëg rek ngir tàggat gi mu leen doon tàggat ak tërbiye gi mu leen doon tërbiye ca Touba ba 1890 91 ci la Cheikh Amadou Lamine Bara feeñ uur bu njëkk bi wàcc ñi njëkk a jaayante Makka jol di saabiquna saabiquna yu jëkkee sëñ bi ne inna dayfa hada qad ataakum bi jamia matalibikum gan gii ñëw di sëñ Bara andi na mboolem li ngeen doon sàkku yàlla gërëm na yonent bi gërëm na est-ce que moom la àndaale Sëriñ Touba nekk Touba mu nekk dëkk boo xam ne booba dëkk bu metti la waaye sëñ Touba mboolem projet boo gis ñu di ko defal ñaanoon na ko borom moom nangu ko maanaam lépp bind na ko. xoolal sangi Touba. xoolal boo gisee. wala tusbina fihi jamaatan tuqim asalawatul xamsa dëban yaa hakim. defe naa googu ñaan nangu gi man nga ko xamee ci instant bii jamono bii. lu mën a xewit danañ sàmmonteegi charte. waaye Touba sëñ bay ñaanoon julli di fa sax. sëñ Touba ñaanoon julli di fa sax. wala tusbitan fihi jamaatan tuqim asalawatul xamsa dëban yaa hakim. lu yàgg sama dëkk bi moom bu mu gént ci julli. waxtu wu ne naam ñu koy taxawal. téeméeri juma ak ñaar fukk moom Touba sëñ Pap waxuma lay jàkkale ay juma yuy julli ay juma téeméeri ak ñaar fukk. ñu am biir Touba. téeméeri juma ak ñaar fukk loolu barki dem rek sëñ Abdou Lahad Bousso maa ngi koy ziare xidma jox na ma wax na ma recensé na ma juróom téeméeri juma ak ñaar fukk moom Touba te am na yu ni tabax te noppeeku. macha allah. yoo xam ne dañuy julli ay juma. kon nangu ñaanu wala tusbina fii jamaatan tuqim asalaatu xamsa da ban yaa hakim feeñ na ca. ci biir dëkk boobu wa maskani sallim min al fijaari wam nun ala al ahli bi ma in jaari ñëw na fa. sama dëkk bi na nga ko sellal ci kàccoor amul baar. déedéet. amul feccukaay. déedéet. amul école tubaab. déedéet. amul fu ñuy carte. amul fu ñuy jaayee sàngar. fu ñuy jaayee poon amul. lu mu mën a doon boo koy def ak nëbb lay doon waaye du lu fes lu ñuy may kenn. déedéet te léegi bi ñu la jàppee dañu lay dóor. boo ca jamee da ngay sant. waaw dëkk bu mel noonu ci dem. maanaam mbon mboolem luy mbon. jëlee nañ ko fa. dañ ko faa dégagé. wam nu ahli bi ma in jaari nag. na nga defal sama ñoñ ndox moo xam ne day daw di baala loolu fi ne moo indi Touba ca kanam mi yooyu. waaw Touba ca kanam macha allah. dëgg la forage bi paan nga defar. 1000 francs nga bokk ci participation liggéeyal Serigne Touba. loolu Touba ca kanam lu ko andi ci biir ñaanu Serigne Touba gi ci la bokk. waaye addoo ko an tajaxalu daara tuqa. daara tuqa. surtout. defal ma ko dëkkub ragal yàlla. allahu akbar. defal ma ko dëkkub jub. defal ma ko dëkkub xam-xam. ñetti junni lu ko ëpp ci loo doon recensé ci ay daaray alquran. wëral dëkk bu ne dëkk boo xam ne dañ naan daaray kaamil laa wax de daaray kaamil néeg bu alquran moom dëkk maanaam bibliothèque boo xam ne. alquran moo ko moom moo koy moom. këru ko alquran. ndax yàlla da ko fay ni mu bëggee woon alquran. alquran mës na lamb ci jamonoy Sëñ Tuuba. naar yi dañ daan bind alquran ñëw ci réew mi. cey Sëñ Tuuba. di ko jaayee ñetti dërëm. ak di ko jaayee fanweer. kenn du jënd. ñetti dërëmi ngurdu boobu. ñetti dërëmi ngurdu ci jamono bi. waaye moom la mu daan jënd daa ëpp loolu. seer. la mu daan Ahmad bun Muhammadul al Hasani. ba mu ñëwee indi téeréem. kaamil yi Sëñ Tuuba benn bis jënd na ci juróom-ñetti téeméeri kaamil. ci benn bis sëñ Lamine Diop Dagana indi ca jamono jooja. waaw sëñ Lamine Diop Dagana nee na daana jënd fukki téere yoo xam ne yëpp benn lay doon waaye bëgg téere koy waral. moo tax Mouhamad mii ma lay wax naar bii ma lay wax ba mu ñëwee jaayi kaamilam ba yàgg. bu jaayee du jar ba mu indi jaay Sëñ Tuuba jënd lu mu jaay mu jar mu ne maa un ubaali ida ma danna du maali anni bi ujurati xatti mashabil aali maa daama qawsul wara hayyan yubajjiluhu haqqan wa yabsulu bihi ghaaliya almaali wallahi fi kulli yawmin tuwaffi alfu manzalihi tutla bi amthaliha min ba'di amthal wallahi ma zaadahu illa biha faraha wa basdu ma lam tanal kafu badali wa yaxudul kull an xubbin wa takrimatin afsana fii sil aafi dimdimil baali nee na comme neex deel comme sa xaalis nu nga ko jënd bàyyil feeg daama ngi fi maa daama xaw sul war a xëy te alxuraan a tax mu wax ko. alxuraan a tax. nee na ñoom lu ñu bind ci alxuraan. sëñ bi jënd nee na yow mi may nayee nee na du ma faale maa inu baali ila dana du maali xam nii ba ajirati xat yi musabil xaayali sëñ Tuuba man yow boo nanguta jënd sama kaamil bi yaa xam waaye sëñ Tuuba ngi fi bu
bu fi sëñ Touba nekkee bu ma jaay mu ne bët bu set junniy kaamil mooy ñëw si kër sëñ Touba waaye nee na li gën a yéeme mooy sëñ Touba kaamil yi nga ko jaay ci suba géeg yi nga ko jaay ci ngoon gi la yam yépp lay jëlandoo ci sëñ Touba nga xam ne ka annama axirul maxuufi awwalihi nee na sëñ Touba boo ñëwee ci moom kaamil bi nga mujj andi day mel ni bu njëkk ba moo tax mu ne tilkal karama lam yasfar siwaahu biha fi l aalamina min aqtaabil wa abdaali nee na taraa ngay def nii alxuraan xar baax gi ci ne ku dul sëñ Tuubaa mosoo ko am ci abdaali ak aqtaabi yu bajjilu kitaaballaahi nee na day màggal téere yàlla bi xaqa tabjila dëgg màggal comme li ñuy màggal alxuraanu karim moo tax mu ne ko li tax nga mën a am loolu nag maa anta wannaas istazan wa tajalu fii nay lil maali wa hum yasawna fi lxaali li tax sëñ Tuubaa nga wute gaañi dañuy xëy di wuti tey yow ngay wut ëllëg ci sëñ Tuubaa ëllëg moo tax sëñ Tuubaa ne li ma jaay lëmbut waxaaniyal baaxi bihi subura tijaarati la dayhi lan tabura sa marchandise lëmbut yàlla da ko jënd ay xaabat xulaatiya mahal xusaadi musamani hussu bila kasaadi mboolem ku ma bañ te dem añaale perte nga ndax da doon jaayandoo jël ma jar la man Serigne Touba. xaabat mooy sooy na. malakanil qur'aan tamlikan yadu. moom alquran wutal ko fa béréb. xaadimu rasul. loolu tax mu nekk Touba. nga xam ne kon boo dee xool Sénégal fu ne mën nga ni fii mooy.